taalibe yi nga xam ne yéen a faral di topp seen chaîne bii di Ahmadou Bamba Kenn la TV tey ñu ngi fii ci barab bu tedd bi jumaay borom Touba ji di waajal màggalu borom Touba daje fekk sëñ Modou Mbacké moom sëñ Modou Mokhtar moom Cheikh Awa Balla Mbacké Mbacké ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di tuub nag jataay bi ne am ak yow ngir dañ laa fekkoon ci ay yitte waaye noo yëgee bis bi nga xam ne moom lañ dégmal muy màggalu borom Touba gi suba. waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk mi ñu lay ziar baax di ziar mbokkum télé bi di Ahmadou Bamba TV di santaat sunu Boroom subhaanahu wa taala waaye di amal mbégte kontaan ci. ñu ngi tuubaat bu baax a baax di santaat bu baax a baax ci laaj boobu waaye li ñu bëggoon laaj mooy natt yi nga xam ne sëriñ bi da ko daan tegoo ci weeru ci ni képp koo xam ne sa mbég la bu bis bi nag ñëwatee nag ma santale yàlla li ko dalee ci ginaar ba ci gileem Mbacké yëg-yëg boobu nga xam ne sëriñ bi da koo tegoo ko woon ngir sunu jaam yi rek sunu jëmm yi rek noo ko mën a jàngatee. waaw jërëjëf sëñ bi maa ngi lay ziaraat baax di amal mbégte ak kontaante waaw ci mbirum natt yi moom daanaka sëñ bi xam nga dañuy wax naan dafa nekkoon ku ambitieux maanaam lu bëtam tegoon rek mu xam ni ngërëma sunu borom nga ca rek lu métti dana ko fa jaral ndax moom kat xamoon nañ ay natt dina ko ci fekk di amatuñu sax dem ba nekk dañ la teg natt yu wàll yu natt yu yónent won ko natt yi nga xam ne won ko ne ay gars yu baax yi ko doon sàkku ñëpp dañoo mujj daw bàyyi loolu dem nañ ba boonu ko remplacer sax pour yokkal ko ay garaatam waaye moom li mu bëggoon ne bokk ci asxaabu rasulullah sallallahu alayhi wasallam boobu bañ ko wonelee natt yi nga xam ne moom la nar a jànkonteel mu ñaan suñu borom ne ko tel ma ruuti nu mu tool dinaa ko dégg daan tëtu yuqel tëju daw du ne ay du wax dara daana kon moom saan am na fu mu ko tegoon kon moom waaye nag la ko jaroon rek mooy njariñ nga xam ni njariñu jaam ji la lu may wax da du woon newul woon njariñu boppam kese waaye njariñu jaam ñëpp la ndax wa an akuna shafi'an li qawmi la wax kon daanaka la kon na rek tawfeex gu mag a mag la ci julli ñi beneen bi tamit nag ngir lan bëgg am daraja yoo xam ne kenn du ko am benn mi def du ko am du ko mës a am te du ko mës a am mësu koo am te du ko mës a am te loolu nag suñu borom moo ko jagleel ndax anna allaha araada la wax waaw kon ni ma la ko wax léegi rek daanaka natt yi nga xam ne suñu borom xamal na ko ni lii moo la ciy fekk bu zamaan ak yooyu waaye la mu bëggoon bokk ci asxaabu rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu te loo xam ne li koy joxe waaye nag ni ñu ko waxee li ko jaral na ko ndax wax naa ko sànq ni suñu borom daa am lu mu namm ci moom ngir moom daraja joo xam ni min def mësu ko am te min def du ko mës am te bu ñu nee si alxuraan suñu borom wax ne waaye yaxluqu maa laa ta'lamuun loolu alxuraan ko suñu borom sàkk na ñoo xam ne kenn du leen xam ba àdduna di tukki loolu daanaka dañuy rafet njort ne sëñ bi fa la nekkoon du ndax doonu koo xam ni dañ koy xam loolu daanaka jàngat bu da ci amit jàngat moo di foo xoolee ci misaal rek doomu àdduna bi ñu nekk rek am ñoo xam ne pour teg ci kaw suuf rek pour teg ci àdduna nii rek daanaka jaral na la lu ne am na ñoo xam ne dugg ci suuf yoo xam ne si rafetut yoo xam ne seen yoon newu ci wala ñoo xam ne sax dem nañ bu sàkku at ko waxee rek mooy texe fii waaye nag texe fañ jëm te laq suñu gërëma suñu borom daanaka dara taalibe yi doon topp waxtaan bi nga xam ne sëñ Modou Mbacké doon na ko def ngir jëmale ko ci bis bu tedd bi muy bis bu màgg bi boole ko natt yi nga xam ne sëriñ bi wàllu yi nga xam ne natt yi nga xam ne tegoon nañ ko sëñ bi waaye ni ñu ci waxee sànq rek ñoo xam ne kon lépp rek njariñu jaam ñi la lépp rek njariñu jaam la jàngat bañ ci téere mooy doomu aadama dafa war a bëgg lu baax ndax sëñ bi ci lu baax la mës a nekk te mës cee jóg waaye itam lépp loo xam ne safaan tam kenn mës ko see seen ndax farox iblisa wa jamial mafasidi la wax loolu na ñu mën cee déggee ni rek kon ni moom daanaka lépp luy caaxaan rek ak lu waroog lislaam rek waxu ci amu ci defar amu ci yàq amu ci defar amu ci yàq loolu di tawfeex it moo tax it jar naatu ñu ko waxee daanaka moo tax mooy sunu njariñ la tey waaye sunu njariñ la ëllëg ndax sikk sàkku ñu mooy njariñ ndax moo ko bindal boppam ndax gannaaw bu mu waxee nii wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri waaye la moo waral loolu mu ne za nafi ndax damay borom njariñ nag daanaka su taxawee war na ñoo xam naka la ñuy jariñu ci njariñ gi Sëriñ Tuubaa si bopp moo taxal wax ne moom mooy njariñu jaam ñi kon jaam ñi amuñu lu rek bëgg a jariñu ndax kenn ku nekk boo sañoon jariñu tey waaye nag boo sañoon jariñu ëllëg kon loolu moo nekk loo xam ne dañ ko doon barkelu di santaat waa télé bi nga xam ne mooy Kennal Ahmadou Bamba bi dina ñaan a jàmm suñu borom dafa leen tawfiq bi jaahi seydi saadaati alayhi xayri salawaati wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu